ndaxte gi jarnal yi mbuur dafa am ay kur yàlla yu bari yoo xamante ni fukki fan ak juróom ak lu teg ba tey mun ñu leen a gis seen i waajur seen i mbokk wax ni ñoom si ëpp ay nappkat lañ te waxoon nañ ni dañoo bëggal a tukki jëm Espagne mais fukki fan ak juróom mi ngi nii amuñu ci ñoom yaakaar amuñu ci ñoom information dégguñu leen loolu nekk loo xamante ne jaaxal na seen famille may laaj.